bismillah léegi ñu ñëw ci feebaru góor ñi muy problème mu kattan 90% bi yëpp foowee seen bopp moo leen ko yóbbee di téye sa awra di ci foo ba mu yóbbee la néew kattan wala mu dem ba delloo ginnaaw sa awra wala nga dem ba fépp foo toll sa awra day tooy góor ñu bari loolu nekk seen feebar liñ ciy njëkk a wax mooy yiñ leen ci gëmloo du dëgg ku ko ciy def rek dañ naan la rab la du dëgg du rab dégg nga waaw amul benn buntu xam-xam bu indi loolu amul ñaar moo ci nekk bi ci njëkk nga amee feebaru ndoxu siti feebaru biir la muy laal sa yenn organes yoo xam ne mooy tax nga yëg sa bopp kon bu la loolu dalee faju ndoxu siti wala nga topp sa bànneexu bakkan ñaar yi dong la sa bànneexu bakkan wala siti amul rab amul jinne amul dara lu koy defloo nit ki moo ko lépp lu ko koy defloo ci delluwaayu boppam la benn feebar bu nekk ci biiram la wala mu nekk mbiru bakkan ndax ñu ci bari dañ lay woo naan la dama amee feebaru rab luy feebar bi ñu ne la damay foowee sama bopp du dëgg jaru sax ngeen nax sa bopp bul dem fenn mën ngaa toog fi nga toog ni nga ko tàmbalee nga bàyyiwaat ko bi ci njëkk mooy nga bàyyi ko te balaa nga koy bàyyi da ngay dem ba dootoo ci yëg lu bari mooy tax nga bàyyi ko kon nga war ngaa xam ne yow sa bànneexu bakkan la su doon leneen moo la koy def loolu naturelul bu awra bi dellu woon ginnaaw lu mu ndaw bés bu ne da nga ko def ndax daa am lu la koy def loolu kon nag yenn yi bàyyi leen di ko teg seen bopp ba pare di ëlbatiku di nax seen bopp wala nit di leen nax ngeen koy gëm loolu nit ki moo koy defloo boppam amul rab amul benn bunt bu nit mën a indi ci àdduna bi di jàngale mu nekk xam-xam bu wér buy wane ne foowee sa bopp rab moo koy def amul koo mën a doon nag bakkan wala ndoxu siti jeex na bakkan wala ndoxu siti jeex na ñaar yi dong la gisaatuñ ci beneen kon nootal sa bakkan bi muy jihaadu nafsiya nga xeex ak moom ñu sànk ñëpp moo leen sànk bakkan rek loolu sax danañ ci indi beneen waxtaan ci wàllum bakkan muy nafsiya waaw beneen bi ci topp buñ ñëwee ci yi nga xam ne day dundal siditu awra day dundal ndoxu góor ba pare dafay dundal góor ci jëmme boppam ci ngóoraam dëppoo nañ ci ya ma joxe woon ci mbante maare muy ñaari reen yi xoos ba mu weex rek def ci butéel di ko naan par kaas ataay boo ndekkee boo añee boo reere loolu njaq la loolu bëri na kilifa yëpp mi ngi ci seen biir moom lañ tuddee woon néegu góor wala néegu sëy baax na lool ci wàllum kàttan beneen bi ci topp doomu naajo ngëb rek daf ci kaasu ndekkeekaay baxal ndox ba mu bax sotti ci bàyyi ba mu dal nga naan bu la neexee lekk doom yi te doom yi sax danga ko war a lekkaale dara mënu ko ci góor dara amul dara lu ko ci mën ci góor nag laa wax dara mënu ko ci kon yooyu da koy dundal doomu xaal nga wut xaal dajale doom yi lekk ko dara mënu ko ci mbirum kàttanu góor dégg nga wut xas wala reenu senjeñ bu dee xas bi set bu dee reen bi set natt 2 litres ndox baxal ko ci ba mu bax bu baxee ba ngeer ba des 1 litre nga teggi ko ut lem piir nag laa wax ma lem yi ñi di jaay fii di caaxaan waxuma yooyu de lem piir laa wax lépp luy faj nit la ca gën a baax moo gën lem piir bi boo ko utee nga sottiwaat ko ci mu nekk 2 litres nga boole leen baxal ko ba mu bax ba ngeer ba des 1 litre nga teg di ko jël par kaas ataaya borom xam-xam yépp ci dëpp fu mu la mënoon a fekk ci wàllum néew kattan dana ko delloo ci awra bi ci sidit bi ci deret bi ci lépp dara mënu ko ci waaw yemut ci loolu waaye mbooleem feebaru biir yi daf koy fajaale ndax reen ba wala xas ba rawatina lem bi ndax lem dafay dox ci biir yonent bi ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam kon kooku dara mënu ko ci loolu ba pare ngay faral di lekk gerte ngay faral di lekk ndiir yooyu faaw ngeen boole ko ci seen dund yi bu ngeen bëggee yi ngeen ñàkk ngeen amaat ko ngeen bàyyi comprimé yi ngeen di jël piqûre yi ñu leen di dóor amul benn njëriñ yàq seen àdduna rek ci la jëm ak yéen yàq seen àdduna da ngeen di dellu ci fi yàlla saxal ak pompe
pompe yi ngeen di jël ak lu mu mën a doom yi ngeen di naan amulu leen benn njëriñ ci seen adduna lu mu leen di may ci benn waxtu la leen koy may mu jeex waaye luy sax ci seen yaram di leen dundal sidit bi di dundal der di dundal yax dégg nga baax ci xol loolu yàlla moo ko fi indi moo ko amee kenn ameewu ko ndiir yi yow kañ nga gëj a lekk siddéem kañ nga gëj a màcc sump kañ nga gëj a lekk dànk kañ nga gëj a lekk gerte kañ nga gëj a lekk màdd tol mango yooyu kañ nga ko gëj a lekk ay pikiir rek dugg ci bu dugg tubaab yi bëgguma tudd seen tur yi di def publicité di jënd foofu pare demaat ci seen hôpital yi ñu lay jox yooyu du lay jëriñ dara sëriñ bi amul lu mu lay jëriñ kon feebar nga ndiir dee ko lekk yow mi bëgg am kattanu góor da lekk gerte dafa am kattan gerte suuf boo koy dëkk di saxal sax suuf si day dee maanaam ngay dëkk benn suuf nii di fa bay gerte suuf si bu yàggee day dee day gedd dara mënu ko ci àdduna ci feebaru biir moom gerte ndax fa mbàq ba nekk nga xam ni ulcère yeeg dégg nga estomac yeeg yëpp moo koy indi moom gerte day nooyal mbàq bi du ko dundal ba feebar du ko yab dara mënu ko ci xol dara mënu ko ci deret moom gerte kon yow mi amee feebar yooyu faaw ngay jël yooyu di ko lekk lu naturel la kenn defaru ko ci àdduna bi kenn créé wu ko yàllaa ko defaral boppam bu dee yàlla defar nag doyu leen dem leen si nit ñi defar nit moom boppam mooy xool lu ko neex mu def ko dañ ci doon dimbaliwanteeg yéen kon nag mi ngi noonu yéen ñi amee feebaru góor yi ngeen xam ni mbir yaa ngi noonu fexe leen di ko dund